Bravo. Aplausos. Meia distância. O Bilé. O Bilé. Ariel. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala, ñi ngi dellu di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dellu di sant a Cheikh Ahmadul Khadim, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi ñaanal bu baax suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu wayjur doon ko tedd ki ci kaw suuf mu di a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu doole ko fee yàggal te doole ko wéral ba mbooleem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xaddim lépp
suñu borom kàttanal ko mu liggéey ba def ci na koy njortam. di ko ñaanal kilifa diine yi nga xam ne yépp ay mbokkam lañu, ñi mu bokkal réew mi, ñi mu bokkal ëttub lislaam bi, muy njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, xalifaam bu tedd bii di Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla na ko fi yàlla dolli yàggal te dolli koo wéral. di ko ñaanal xalifab Canaba, xalifam Njaasaan, xalifu njabootu suñu maam Cheikh al Islam mu di Cheikh Mahi Niass, xalifab Léona Niassène, xalifa njabootu Seydina Limaamu ak mboolem njabootu lislaam gi yépp. fépp foo xam ne ëttub lislaam ma nga fa, kilifa nekk fa jiite njaboot gi, ñi ngi ñaan suñu borom mu sàmm ko te aar ko te taxawu ko ba lim yéene ci lislaam lépp suñu borom kàttanal ko mu diggéey ba def ci na koy njortam. ñi ngi nuyu bu baax nag kilifay dëkk bi. kilifay dëkk bi nag bu ñu tuddee imaam, ndax dañuy wax ne ni ki nga xam ne kilifa ak àdduna gi bu dikkee ci dëkk ka fa nekkal administration ci këram la jëm, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it bu ne woon tëll bu dalee ci néegub yàlla it dina laaj ci ana imaam, mooy ki fi nekkal suñu borom subhaanahu wa taala. ba tax na kon ñi ngi jël nuyoob kilifa yépp di ko teg ci loxol imaam ak ñi topp ci moom, di nuyu itam borom dëkk bi ki jiite gox bi ci wàlluk àddina, ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu. di nuyu borom kër yépp fu ñu man di nekk, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. di nuyu mag ñi, di nuyu ndaw ñi, di nuyu góor, di nuyu jigéen. di beral nuyoo nag waa daayira bi mu di nooru daarayni. nooru daarayni di firi leeru ñaari kër yi. ñaari kër yi nag mooy àddina ak alaaxira. donte àddina sax nag suñu borom tuddewu ko kër, ndax baatub daaru foo ko fekk ci alxuraan aaxira la cee teg. wala daarul aaxira xayru lillazina yattaxuuna afala taxiluun. waaye buy tudd àddina dunyaa rek lay wax. daaru dunyaa yaakaar naa ne doo ko gis ci alxuraan wala néew na, waaye wala daaru moom aaxirata rek la cay teg. yàlla mënta maye xaw ma ko, waaye teraangay àddina ju liggéey mënta maye xaw ma ko. moo tax sëriñ bi li mu nekkoon sant bépp murit mu nekk ci itam mooy sax ci di jaamu yàlla ak a liggéey. sax ci jaamu yàlla ak a liggéey. alxibaada wal xidma. alxibaada mooy sax ci jaamu yàlla, li yàlla digle lépp la nga ca mën sa kem kàttan nga di ko def. li nga xam ne itam àddinaa la ko gàll ci saw loos muy ñaq jariñu, loole itam nga di ko def. moo tax ba muy ñaan dafa wax ne tuubaa li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hobbin aw hadiyaati. saadixin lahumu mën naa dellu ci jaamu yàlla, ndax mooy ki dëggal, murid bi dëggal. bi xidmatin na nangoo liggéey, aw bi hobbin mu bëgg sëriñ bi, bëgg yàlla, bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg sëriñ bi. waaye aw hadiyaat yi itam lam yor ci aw ñaqam mu lew na ciy joxe te yàlla tax. sëñ Tuubaa ne murid bii kat texe ñeel na ko. am na feneen fu mu wax ne fajal aajo ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal. waq di hawaïja lasina daamu fi xidmati wa hablahu maaraamu. am na feneen fu mu wax ne yow suñu borom képp ku ma mas a liggéeyal wala mu mas maa siyaare donte benn yoon la na nga faj ay aajoom. wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. fa najjihi na nga ko musal ci àddina, waxfir lahu ëllëg yawmal xiyaam na nga ko jéggal yow suñu borom. kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun. ndekam nag jataay gi du yàgg, dañuy tënk rek waxtaani xasida yi, ndax ndekam bisub xasida lañ ko tuddee te kuréel bi it xasida lañ leen tudde muy nooru daarayni. loo fi waxtaane lu dul xasida yi sëriñ bi rek mën ngaa def hors sujet. ba tax na kon daañu ci jéem a tënk waxtaane lenn ci xasida yi sëriñ bi, ki koy jàng xam li muy jàng lan la, ñi ci nekkit xam li ñu nekk lan la.
ndax sëriñ bi fàggul nañu lépp ci xaside yi wax na itam ni yéen jàng képp moo leen ci war bu ngeen ko dee jàng mat a wax naa ko ngeen dégg lu mat a jëf naa ko ngeen gis lu mat a jàng bind naa ko bàyyi fi ku jaar feneen nag yaa njaag nag mooy suñu borom subhanahu wa taala kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun jërëjëf ko accam boo ko waxoon ca kanamam dana rus ba fer xam ne du ma moroomam daal di joxañ géej gi ne ko li yashad bi kaw nii abda man yaxfiru samba wa kaw nii xadimal mustafa bahru maa yomba ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba fa kun sattirabin musbidan min maxaafatin min allahi wasat annani abduhu sabba déggal li ma wax li yashad bi kaw nii yow géej gi maa ngi lay seedeloo abda man yaxfiru samba jaam laa bu xeebu ta bàkkaaru waaye wa kaw nii xadimal mustafa man maay liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wasalaam baxaru maa yomba yow géejug maa yomba daan ne ko ayaa baxaru yow géej gi waxit wéetalal yàlla waxit kennalal yàlla laa tusallis fa rabbuna boo ko ñettal loo alquran wax laxad kafara lasina xaalu inna allaha salisu salaasa mooy ñi naan yàlla ñett la sëñ Tuubaa ne yow géej gi yow ba ci bokk laatu sallis boo ko ñettal moo tax mu ne woon tubaab yi yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu an walidu yéen ñi ñettal suñu borom naan yàlla ñett la bi dalalihim ci seenu réer man lam yakun waladun lahu an walidu yàlla kenn la walis ci muy am morom wax na ci lu bari mu ne ko kon yow géej gi kenn lal suñu borom boo ko ñettal fa rabbuna taala ala taslis yàlla kowe na walis ci muy am ñetteel wala am ñaareel akrim bihi rabba daane ko fakkun sa tirabin del sànni say duus del sànni say wagg del bëmb del fuur waaye nag lépp dee ko def ci ndigalul yàlla ak ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala fakkun sa tirabin musbidan min maxaafatin min allahi wasat annani abdu sabba lu mu njëkk a wax fii ci ndakaaru kero bañ ko dugalee ci géej gi mu nekk ci bato bi déparagul ñu bari ñëw fekk ko ca gaal ga di ko nuyu ak di naqarlu dem ji nga xam ne moom lay bëgg a dem wax nañ ne ñooñu ñëwoon ca gaal ga maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon moo tax bi muy bind naan muriduhu ayya fatan mamhooni wa wadaxal muridu summa rajaha ilal jasirati bi xalbin wajjaha xol bu jeex boobu mu doon wax ak muriduhu ayya fatan mamhooni maam Cheikh Ibrahima Fall la doon wax ci la sëñ Tuubaa binde ne xallamani rahmaanu fi safina bi annani alxadimu sil madina lil muntaxa wajjahtu fi safina xablu sana yaxludu fi lmadina subhana man li jaade bi safina bi xidmati li saahibil madina sëñ Tuubaa ne bi ma jëlee sama tànk teg ci gaal gi rek ci la ma suñu borom joxañ ne ma bis ni ko tey yaay xaadimu rasul boo bindoonub leetar ca Makka wala fu ko gën a sori ne leetar bii ci xaadimu rasul la jëm dañ naan Afrique la jëm Afrique de l'Ouest la jëm Sénégal la jëm bu wàccee ci aéroport bii dañ naan leetar bii Touba la jëm te xaadim rasul doo nga bind nag moo tax sëriñ Touba nee na suñu borom xallama ni rahmaanu aji yërëme ji moo ma xamal ne ma yow yaay xaadimu rasul xallama ni rahmaanu fii safina ci gaal gi bi annani xadimu dil madina sëñ Touba moomu nag buñ bëggee waxtaani am mbindam dañuy delluwaat ci am mbindam doole mbindum sëriñ bi sëñ Abdou Lahad waxoon na ne wajaxal joo gis sëriñ bi bind ko wala lu ko niru am na ba noppi ndax sëriñ bi dafa waxoon ne dafa am lu ma wuutee gaay yàlla yi fi jaaroon ñu ne ko mbàkke lu mu ne ñoom dañ daan ñaan yàlla mu may leen man nag yàlla daf may ba noppi soog ne ma ñaan ko ñaan gi dafay taxawaayu sant loolu da koo bind maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaqulu hëkka xablu ma diet